auzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér mooy amal ñëwam fii ci Ndakaaru incha allah di le 27 ak le 28 ak le 29 fële ca l'université Cheikhul Khadim ak ca Masalikul Jinaan di amal première prière bi ci vendredi incha allah le 27 fële ca Masalikul Jinaan di ci sàkku mbokki taalibe yëpp seen teewaay ngeen nar ci ànd ak seen site bi di Bamba TV la chaîne leader mu nar leen a jëlal lépp loo xamante ne nii ruusandi na fa ci ay image kon nag ñu ngi leen di jox dig daje di le 27 ak le 28 ak le 29 foofu ca Masalikul Jinaan ak ca l'université Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot ak Serigne Touba gépp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. جوف الفراد الورى من المغارب